asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet SSP TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar yéen ñi safoo di suivre seen télévision bii di SSP TV la télévision qui fait la différence ñu ñëw ak yéen nag ci coow lu rëy li nga xam ne moo xew fee ca yëmbal te le journal bi di l'Observateur xamal ñu ko tey ci mardi gi tombek le 12 décembre ci journal l'Observateur ñoom journal l'Observateur nag nee nañ ki nga xam ne mooy Amadou Sow di mandataire candidat bi nga xam ne mooy Ousmane Ndoye ci élection présidentielle yi ñu jëm moom Amadou Sow moom moo dem ci commissariat bu yëmbal daal di diffamer wala daal di dénoncer ki nga xam ne mooy Amadou Diallo wax ni waa commissariat ba ki nga xam ne mooy Amadou Diallo nekk agent administratif de l'État moom dafa yor ay code d'accès yoo xam ne ñooy tax nit ñi mën a accéder ci li nga xam ne mooy fichier électoral yi gannaaw ba mu ko waxee waa commissariat bu yëmbal comico rek moom Amadou Sow nee na ki nga xam ne mooy Amadou Diallo fii code d'accès yooyu noonu mu ngi ko doon jaay ki nga xam ne mooy Mimi Touré ak Mame Boye Diao di ñaari candidat yoo xam ne dañoo fas yéene bokk ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne moom la ñu jëm mu nekk coow loo xam ne boo mu amee ba léegi nag commissariat bu yëmbal tijji nañ si ak l'enquête ba dem nañ ci kër ki nga xam ne mooy Amadou Diallo te ñu wax ni moom mooy yor fichier yooyu te di ko jaay waaye jotuñu kaa gis te gis nañ ni tey moom dafa daw waaye jot nañ faa fekk li nga xam ne mooy ay pièces copie pièce d'identité ak yeneen kayit yoo xam ne dafa jëm ci ki nga xam ne mooy Amadou Diallo mu nekk loo xam ne nekk lu xaw a doy waar la te ki nga xam ne mooy Amadou Sow moom moo ko dénoncé te wax ko ñi nga xam ne mooy policiers yi moom Amadou Sow moom sax nee na moom Amadou Diallo mu ngi doon jaayee clé d'accès yooyu ci fichier électoral yi ci valeur 500 000 te jaay na ko ñaari candidat yu bokk ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne fa lañ jëm mu nekk coow loo xam ne nag lëmbee na réew mi depuis démb ba léegi boobu léegi ñuy toog di topp information bi di xam fan la waanante du mujjee di ak i gëtëm ak ñaar ñi nga xam ne tudd nañ leen ci di ñaari candidat yoo xam ne dañoo fas yéene bokk ci élection présidentielle 2024 yi fan lay mujjee waaye ki nga xam ne mooy Amadou Diallo ñu nekk ki nga xam ne moom lañ ci tudd turam ne moom mooy jaay clé d'accès yooyu ci fichier électoral yi moom boobulee police mu ngi koy wër ngir teg ko loxo waaye gis nañ ni moom dafa daw te kenn xamagul fu mu nekk boobu léegi tamit ñu ngi topp information yi te lépp lu ci mënta xew rek SSP TV dina leen ko andil ci li mu gën a leeree ak ci nu mu gën a jaaree yoon waaye boobu ak léegi ñu wax leen ngeen continuer di abonné ak di suivre seen télévision bii di SSP TV la télévision qui fait la différence.